serigne bi bima xolé sujet bi mu don ousseynou yobolo appel heureusement ba ki bind affaire bi yobolo appel kess le bind ci la lajé sama bop bëgg leena laaj ban appel ngeen di wax yobolo appel ngeen bëgg ma waxtane ban appel ndax su xalé bi bindon yobolu anniversaire appel bi ma am repère mi yobolo appel rek ngeen ma wax ndax appelu 1883 ngeen may wax wala appelu 21 22 février 2023 ngeen may wax ben yubul la len wara jox soudé 21 ak 22 do appel anniversaire do appel mokki bay lay wote wul bes suñu sang bu bax bi bay seeni ciow mo wote bes waye bis dafa jot bay lay wote kon ñu yobul biñu sét ak yeen moy sang ba bam wote yobul ba mu joxe bam wote samaam yobul ba mu joxe sudé appel bi di ñew inshallah luma leen di wax ni ngeen di solo fukki fa na ci dess ni tissu ñu nga ca tayel ba luma leen ci wax de ngeen bëgg ma wax ci dama leen di baye sen conscience par rapport ak li ngeen bëgg solo kuñ ci fëggoon légui yalla téré nga am dëkk bu la bét légui xam nga la ngay saw ku ci doon dem ñinté légui xam nga la ngay saw ciamo yahya li di dugg yoof ñu ne ko ya nga dugg ci suuf so xamni khairul wara mo fa teud yow nga fay dem di xalaat lo wara sol ak lo wara to sol mom cerno yahya li mune ma ngi sedene fi comme makkah medina ndax suñu la joxe biye makk nga wara dem lula nekh ngay sol ay mbokk yi yere bi nga wara yobbu yor yor perkal la defar nga ko mom nga yobbu ngor peut-être mom nga yobbu cambéré ah so nekké ci dal ba lénen ngay sol melni yor ngor bi ci tassé bay la ya ki sangama ki malakam dañuy tak sen bagage dem yaw la yaw la dé su féké yor yor bi su tassé sang mi da fay takki bagageam andak malaka yi dem lula neex defal premier jour deuxième jour ak troisième jour ci waxna itam ni lan moy deku diine fu sang bi teud fu walu yu bi teud fu xabru ba ne ciaro yi du deku diine yalla xolul lolou ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض يالا خم نغ لومو خم دك بو خم ني نيت ني گم نانيو كو لولو سات دو سما وقتان يالا خم يوبل بي موي بي باي لاي ووتي عليه الصلاه والسلام لامو جوخه با كيروك موي ديلو تيا بورومو سيدنا عيسى دوم دي نيو كونفيرمي baylay day bi muy joxe yobul defuko ñaari say ne bi pour sama njabot la
bi pour saaba yi dedet yobul bi mu jox njabot mom la jox saaba yi ay saaba yi su fekkon dañ wax ni yor yoru jamalay baylay ali salatu wassalam da fay genn njabot gi dar ko mu ñuy recevoir kenn par kenn di ñu laaj lim ñu jox fuñ ci tollu luñ koy tontu kon man de duma dem yoof man o jaxas bobu duma ci dem ndax xamna sama bobu